ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin yonen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin yonen nde xam-xam yees na Yaasin sirub daaram ba jaamu na dar ba ay at sirub leeram ga jaamu na buur ba Yaasin su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin yonen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin waxoon naa leen ko dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin leer Yaasin dégloo ma wax leen tey ci Yaasin yonen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin nit ak jinne ak malaayika ñëpp a daa daw di war leeram ga ay ati at fa Yaasin dégloo ma wax leen tey ci Yaasin yonen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin nit ak jinne ak malaayika ñëpp a xooloon di taasu ca leer ga woon ca la sal ca Yaasin keroog la ñu jàpp morsa ca taar ba xalaat tasaare ko tur ko seddale gaayi Yaasin tirub taaram ba lañ tur óoru ay nin ba tax du no faatu ngir taar ba fa Yaasin te jongama yooya ñoo di boroomi tiitar ña ngay taaroo ca aljana taaru Yaasin te benn ka war ci ñoom bu rotoon ci duniya nga janloog leeri biiri aras ni Yaasin tirub taaram jongama yey óoru ay nin la jongama yi di taaro bir na Yaasin ci leerug Jàlla Aadama leere nooran ba tax Ibliisu noonu ko noonu Yaasin ma wax la na taar ba seddali ko ca bawoon ba der ba royaat ci Aadama maame Yaasin sirub taaram la Aadama maam Jallambo ba Yàlla ne usjudoo ngir leeri Yaasin terub taaram la aljana sax di taaro di taaloo lampi gaasam bir na Yaasin terub taaram la Ibrahima naanoon di woo ka bagaay Namroos naa ko Yaasin sirub jal bombe fay sa waram wa barda ba dolli ca bopp salaaman ngir ga Yaasin su ngeen dégloo ma wax leen tey ji Yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin dégloo ma wax leen tey ci Yaasin yonen nde xam-xam yees na Yaasin ca saaba yaak wàlli mbaate xaw soom waxut bu samaan ya ñoo di si boori Yaasin te Maaliku ak Hanifatu mbaate Anbal wa Shaafi'u seeni ngir di leer ca Yaasin te ngir ca des xaroon na ka ñetti téeméer tegal si tiini dolli ca yetti Yaasin borom ngir yaak ña topp ci ñoom ci baatin ku tàkk la yaa nga teppee ci leeru Yaasin te Yaasin ne ku xuusul ngir ya tuuran waroo diingat ku jëm ci man fa Yaasin bu leen diingat ku ngeen gis donte xaj ba sagam dana mbow ci ruuram toolu Yaasin li lee tax man ma baf def tay ba Tuuba te Mbàkke di Makka Bambaay mooma Yaasin jumaa ji la bopp di joojale mooma noppal Sëriñ Tuuba ay xalifa ba doon Yaasin ziyaare ji leen ziyaare ji naa fa Tuuba ku Yaasin raw nga jàpp ci waayu Yaasin ziyaare ji leen ziyaare ji naa fa Tuuba Yaasin raw nga jàpp ci waayu Yaasin sirub daaram ba sarna ba jàll Taayif Muhammadu doomi Aminatin Yaasin ma neefu la wax li lamb ci moom ci baatin xalifa ba maat xalifatu wóor na Yaasin wa sallallahu ma alin wa sahbin alayhi ma bab taxawlu te sopp Yaasin di yaaram doomi yaaram doomi yaaram satub Makka ak Madina du maasu Yaasin doomi yaaram doomi yaaram yonen
ak Madina du maasu Yaasin Makka ak Madina du maasu Yaasin sëtub Makka ak Madina du maasu Yaasin Makka ak Madina du maasu Yaasin